mbokk yi xarit yi nga xam ne yéen a safoo saxawante fii ba léegi jël ay xibaar ak ay actualité ak yi nga xam ne moo xew-xew jamono ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ak tawféex di leen ñaan ngeen abonné tey partagé tey bés sam bi tey commentaire tamit. Kon ñu dañu dikkee tey ci sorte bi nga xam ne premier ministre def na ko de conseil interministériel bi nga xam ne xëy na da ci doon wax lu jëm ci wàllu luy jëme dëkk bi kanam notamment ñu mën cee noté wàllu mbay mi ak wàllu càmm gi gën cee fës moom premier ministre bi mu ci la kàddu wax na ci yu bëree bëree bëri yi nga xam ne tabaski yi nga xam ne ci lañ jëm di wax li nga xam ne dëkk yi nga xam ne xëy na xaar wun faa jóge dañu war a teggi taxi nga xam ne dañ ci daan teg ngir nga xam ne moo daan seeral xar yi tey wax na dañ koy teggi tudd na ci ñetti dëkk muy Mali ak Mauritanie ak Gambie mu ne ñett yooyu yëpp dëkk bi dëkk yooyu yëpp yenn yu ci nekk bi nga xam ne dañ fi jëlee xar ñi nga xam ne ñoo ko fa dem di ko jëli danañ leen woowe falal yëf yi ba buñ dëkkee ñoom tamit ñu mën koo jaayee lu yomb Sénégal yi bu ko defee Sénégal yi mën a yëg ak yomb ndax ku ne xam na ne jamono neexut wax na tamit bay wax problème xëy na ñi nga xam ne dañuy dem di jëlee xar xëy na mën nañoo am problème xaalis muy wax muy indi yenn disposition financière yoo xam ne xëy na danañ leen ko mën a jàppale ngir ñu mën cee jël dem buñ defee seen session ba pare buñ commercé ba nga xam ne tabaski weesu na ñu mën leen ko ñu mën a delloo xaalis bi nga xam ne ci lañ ko lebi woon muy sax lu pare yoo xam ne dañ ko jël ngir mën cee liggéey. Buy wax ci wàllu mbay mi tamit wax na ci lu am solo loo xam ne xëy na am nañu bëri ci Sénégal yoo xam ne bu fekkee dañ ko dégg dañ ko daa nañ ko dégg tamit bariwut ñu ko doon ñu bari dañ koy doog a dégg yaakaar naa buñ fàttaliko ci ginnaaw buur arab son di seen kii bi am na ay ministre yi fi ñëwoon yoo xam ne dañoo yor wàllu mbay ci yëngu ci wàllum agriculture ñu sañee fi benn accord boo xam ne xëy na di jëm ci wàllu ndox loolu liñ ko ñu koy tuddee eau route de l'eau loolu yàgg naa Sénégal ñu bare bari moom dañ koy dégg waaye mosuñu koo gis léegi nag moom noonu la wax ba tudd ne dañ koy jël ci Val di Fëlëf mu jaar côté Touba ak si bàyyi si Dakar nga xam ne diggante yooyu yëpp ay fépp wax na nekk na ba alerté eau route de l'eau bi jaar fa rek dañuy war a mën a jëfandikoo ko ci wàllu ay tool mu fàttali baax na ne ab dëkk li koy développé nekkul travail infrastructure li nga war a njëkk mën a mooy ci càmm gi ak napp gi ak mbay mi ba bu loolu amee ba pare nag nga doog a jublu ci bu ko defee bu loolu mooy pour secteur primaire bi ci topp mooy secondaire mooy ngay def industrie yi nga xam ne ñooy transformé loolu nga xam ne da nga ko bay wala nga napp ko wala muy jëm ci wàllu élevage bi kon loolu tamit wax la joo xam ne lu dëgg loolu ñun ñëpp war nañoo xam ne loolu moo noonu la demee ndax politiciens yi moom bu fekkee dañuy xool li fi weesoo dañ naan doxale dañuy ñëw ay teg dañuy teg ay programme yu baax macha allah yoo xam ne buñ ko exécuté da ngay gis ne ñëpp dañuy gis seen bopp mais ñoom dañ koy wax ba noppi bàyyi ko moom nag xëy na li ñu leen gisagun ñu doxal ko mën xel mën na ca dal ndax lu ci mel ne ndoxum Touba mii loolu des na ci délai ci fin vidéo bi dañ leen tegal benn vidéo bu ndaw boo xam ne ngeen gis ne ñoom promesse bi nga xam ne defoon nañ ko am na yu bare bari yu tàmbalee am ndox waaye ñu ngi continué di indi ay groupe électrocène yoo xam ne day doxal forage yi nga xam ne ñoo taxawal kon ba tey ñu continué ci loolu biñ ko bimu yàgg rek wax na ci wàllu dund gi ne dund gi moom ñu bari ñu interpellé ne nañ ko wàññi waaye moom lañ ci wax mooy dund gi li ko tax a seer ñun nekkul ñun ñoo ko yokk dañ ko fee fekk waaye nag teewul ñun danañ ko wàññi ndax loolu tax ñu teg ñu fi waaye muy wax ne muy dëgg laa rek ne maanaam ab dëkk li fekk li ëpp ci li muy dund mi ngi koy jëlee ca bitim réew maanaam bu dëkk bu problème amee rek maanaam bu yëf yoo ko moom du ci mën dara moo tax nag ci loolu nag lay woo Sénégalais ngir ñoo am autosuffisance alimentaire bu ko defee day bu demee ba lépp li nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo di bàyyi ko ci dëkk wala boog li ci gën a bari su boobaa moom dund gu seer du defee amate te loolu yaakaar naa ñun ñi nga xam ne am na ñi nga xam ne xëy na fekk nañ ay jamono yàgg ba dëkk bi gën a fonk bay liñ daan wax naan bay dunde ñooñu daanaka problème yooyu daw ñu ko am dañ naan bay ba nawet bu wàcc doon na sax saa mbay boobu moom kese ku su ko ci sukkandiku mënta yurub dëkk ndax ñooñu seen bopp rek lañ naan seer waaye pour ñu mën a exporté pour ñu mën a yaatu ba nit ñi ñeneen di ko jariñoo loolu xawoon waram léegi nag bu ñuy wax lii nag day doon loo xam ne ñëpp ñoo koy jariñoo mbay bu ko defee nag bu ñu wax ci wàllu élevage tamit dégg na ndaysaan mu wax ne am na ñoo xam ne buñ lekkee ak ndawal bala ñu ko lekk di kenn xamul kañ def loolu li wax noonu dëgg la loolu nag li ko waral mooy seeraay nga xam ne ndawal gi da koo seer wax nañ ne xar sax kilo bi mu xoolee depuis xaw ma 300 ci ginnaaw ak tey ji mu ne yokk nañ ci 1650 yoo xam ne li ko waral mooy dañ ko dafa autosuffisance ci wàllu alim kii xar ci wàllu élevage dañ ko amagul moom tamit ba tey kon ñett yi daal ñetti secteurs yi daal la ciblé ne su fekk buñ ko réglé ba mu baax daanaka dëkk bi fa lay mën a jógee tàmbalee am développement bu ko defee nag bu nee ba nit ñi lépp luñ soxla ci wàllu dund mu yomb leen nga doog a jublu ci ay infrastructure di defar ay télé ki ay ay sar ak yeneen ak yeneen
waaye li fekk loolu njëkkee wuñ ko def ba pare di dugg ci dem ci ay saate yu nga xamut ay problème duñ ci jóg mukk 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 mukk. Su ko defee nag ci wàllu dund gi bi mu ñëwaatee bi mu ci wax dem na ba ne liñ ci war a wax def lépp waxtaan nañ ci bu defar nañ ko liggéey nañ ci ba tënk ko ci teg ko ci barab. Léegi li ci des rek mooy waxtaan ak sénégalais yi ba pare bu ko defee nag ñu doog ko mën a mettre en exécution. Kon xëy na wax jooju gis naa ne ñu bari dañ ko jël nag moom diggante boobu xam naa ne ñu bari dañ ko dagg moom di ko kii comme gars yi nga xam ne dañoo nekk ci côté bi di yàq rek xam naa danañ ko dagg moom tax ba léegi waxati naan ay pouvoir réalité des pouvoirs yi nga xam ne seen wax yooyu ñuy wax. Waaye li am solo mooy nit ki bu waxee rek ñu xool li mu wax dëgg la wala dëgg loolu moo ci am solo. Li mu wax dëgg la wala dëgg loolu lañ ñu war a xool ba pare. Waaye waruñoo déglu rek waruñoo xool rek li muy wax buñ pare ñu di ñu jël ay kii di ko waare naan dañ koy waar yu kenn xamul mais li mu wax lépp buñ xoolee xam ne mooy li am solo nag mooy ñu ànd sénégalais yëpp xam ne xam fiñ jëm te nangu ko te xam ne lii mooy dëgg. Waaye bu dul loolu tamit benn politicien day ñëw di la naan la danaa def lii te li mu lay wax lépp xam ne mënu ko kii nag moom bu ñëwee taxaw day wax li mën a nekk. Yow mi borom xel boo ko dee déglu da nga xam ne kii li mu wax mooy dëgg bu ko defee nag ñun ñëpp ñu dox jëm ci mooy tax dëkk bi ñu am ci li nga xam ne moom lañ ci bëgg. Waaye naxante beeg léegi jaar fii di wax lu amut ak yooyu yëpp moom li feeg mi ngi fii am duñ am luñ bëgg kii nag moom ginnaaw xam nañ ko yàgg nañ ko xam lépp lu mu wax rek moom day wax day jaar ci digg bi wax li mën a nekk duñ xool ku koy mere ku koy tagg kon nag loolu moom yaakaar naa njiit moom noonu la war a mel. Kon nag xanaa léegi ñun ñëpp ñu sobandoo rek ànd ci jàppul leen di contre te fexe face ak ñi nga xam ne ay yàqkat lañ rek noonu xam ne comme ni ma ko doon waxee ci vidéo yu weesu système bi fi nekkoon moom loolu lañ tàmm ba daanaka ku fi nekk dañ lay jéem a santas ak di la xool ay erreur yu ndaw yoo jàpp ne def nga ko di ci sukkandiku di wax yu kenn xamut. Kon xam naa ne lii moom mooy li nga xam ne moom lañ jot a tënk ci internet ministère bi amoon tey ndaje boobu. Ñu ñëwaat tamit ba tey coow li nga xam ne dafa amoon démb ci diggante coow li amoon groupe vitam ci diggante Sidaat Thioune ak Alhaj Assane Gueye donte sax Assane Gueye dégguñ ko ma wax ba léegi waaye Sidaat moo doon wax di ko corrigé ci xëy na doxalin boo xam ne da koy doxal ci wàllu wax sa xalaat bi gars yi di def foofu ci rajo bi ak commentaires yi nga xam ne moom la ciy def da ko accusé woon daal ne moom ni mu koy doxalee daanaka dañoo gis ne bu dee jamonoy Macky Sall njaaxum yi fi amoon yëpp moom da cee noppoon waxul dara. Waaye bi Ousmane Sonko ñoom ñëwee nag ba léegi dafay nekk di kii di tàngal di warane daal moom dafa dugg di wax n'importe quoi di wax xëy na sax loo xam ne xëy na mën naa am da ko sos ci la Sidaat Thioune nag génne woon doon waxe xalaatam ne ko nag man bi muy tàmbali sax bu déggee mi ngi naan ko maa ngi lay féliciter ci sa liggéey bu rafet mi jeexal tamit ne ko sama directeur dama laa respecté malgré loolu lépp nag bi ñu xëyee suba ñu gis ne dañoo bind benn note boo xam ne dañ ko cee dañoo suspendre émission bi nga xam ne moom Sidaat Thioune da ko doon def ci RFM bu ko defee nag loolu kon day war a ne kon foofu moom dictateur biir moo am foofu ndax bu fekkee ne nit ñi nga xam ne ñoo bu dee da ngay am droit ak sa liberté toog ci antenne bi di wax ci ay autorité yoo xam ne nii maanaam équilibre ñooy équilibre réew bi ngay wax nga leen di wax loolu neex ba pare yóbbu ko ku la critiqué ku la critiqué loolu nag day war a ne moom foofu moom démocratie moom amatu fa moom wax sa xalaat tamit googu ñu doon def kon daanaka mën nañ ko bàyyi ndax yaaka naa liñ suspendre Sidaat mii moom loolu la koy def te yaaka naa jëmm ji gënta important jëmm ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ba xëy na loolu di ko metti bañuy suspendre ab émission loolu moom day wane ne rek ñoom fi ñu ne dañoo xamatut fan la ñuy taxaw xamatuñ fi ñu jëm. Ab dëkk nag boo ci nekkee di wax sa xalaat tamit ci ni ay nit ñoo xam ne say kilifa la ñooy kilifa dëkk bi yëpp wuroo bañ ñëw sa jëmm ji ko ci wax xalaatam moom bi mu koy wax daf ne am na ñoo xam ne wax sa xalaat def bëri ay façon am na ñoo xam ne dañ koy def ci rajo bi am ñoo xam ne dañ koy def ci feneen waaye man nag fii moo taxaw ni sama kii bi ci laa koy defee donte am nañu ci ànd ak moom naan mooy kilifaam bu ko dee wax dara da ko war a wax ci pet ci ndànk waaye waru ko ko wax ci kaw. Bu fekkee nag ki nga xam ne mooy wax ci kaw moo wax li muy wax ci rajo la ko doon wax moom tamit bu koy tontu ci rajo la ko war a tontu maanaam loo xam ne ci place publique laa bëgg a wax li mu wax ci place publique la ko waxee kon bu koy tontu tamit ci place publique la ko war a tontu wax. Kon lii daal moo am Sénégal fi ne nii dëkk boo xam ne daal fi ne nii ñu bare bari ña fa nekk ñenn ñi la presse am na ñoo xam ne tey seen rôle moom lu jar a jubbantiwaat la ndax lii moom yaakaar naa bu fekkee dana wéy dana bari ñu fi jëlee ndax am na ñoo xam ne moom li feeg ñi ngi gis nit ñi di wax injustice ñoom ñuy taxaw fii ci benn côté di leen tontu pourtant yeneen télé da nga gis ñu ko ci def te benn problème du fa am nga wax lii ba pare sa beneen naataango ñëw ne man gisoo ma ko nii la demee loolu yaakaar naa bu fekkee ñoom dañuy sukkandiku ci loolu ngir di dàq ay nit ak di leen dàquñu ko sax xëy na waaye di ko suspendre ab émission nit nag bu dee liggéey nga suspendre ko mooy dañ ko yóbbu frigo te ab animateur moom bu fekkee nekkul di surtout ñu koy dégg kooku moom daanaka ab liggéeyam moom
amatul benn avenir. Kon daal loolu mooy li nga xam ne dañ koy naqar lu baax wax dëgg yàlla, ndax bu fekkee ne moom day wax ci kilifa yi yoo xam ne ñoo ko fekk na jëm moom gën a important, waxoon naa ko léegi, te da la leen di wax ci plateau boobu muy toog. Kon nag moom bu waxee dara ci moom war koo naqari. Kon daal Sénégal moom mi ngi noonu, waaw loolu moom ñu koy naqar lu baax a baax a baax. Gaay baay, maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar, Cheikh Ndiaye Touba Ali maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Dëgg yàlla ñii de li ñu digee woon def nañ ko, ñii daal bokk ñoo ñi nga xam ne lu ñu wax naan ñoo ngi ci jël ay masir, ñoo ngi ci jël ay masir te dara du àgg. Vraiment nit ku baax nii lay def. Askan wi daal nga jege leen di am seen i tawat nga di ca def sa kemtu lay kàttan. Vraiment ñii lu ñu dig war nañ koo mën a gëm. Biñ tàmbalee yàggul waaye lépp lu ñu wax rek ñoo ngi ci teg suñu bët. Andi loon nañ ñu ñaari groupe pour ñu sowee ñu ndax Marwin maroon. Ñu ne woon ay poste mooy li baax, matul ñetti fan poste yaa ngi nii di wàcc. Poste yaa ngi nii. Vraiment ñii moom nekku ñuy jël ay masir rek di bàyyi. Vraiment ñii lu ñu wax rek ñanga ci. Poste yaa ngi nii di wàcc, ñaari poste bi war a dem Alié ak bi war a dem Mbakhdad. Poste yaa ngi nii. Ñii nii ñi ngi wàccee bu Alié bi. Yéen a ngi koy gis. Kon ñii moom jëluñuy masir rek di bàyyi. Lépp lu ñu wax askan bi rek fas nañ koy yéene. Ñu ngi noonu kon mbokki xarit ñu ngi leen di jox dëgg daje àll ba léegi jàmm incha allah. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, ngeen wéy di abonné te partagé te bésam yi di commentaire seen soxla mooy suñu yitte. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewlu bi nga xam ne yéen a ngi koy jëf. Jërë ngeen jëf.